sama gars yi sama gars yi maa ko xool dama koy def deuxième partie Dip Doundou Guiss saa yi bi passé mi ngi dëgg ci Youssou Ndour bi may wax na gars yi boy bi moo dàq enchaînement ci game bi you know what I'm saying enchaînement rek bàyyi ko Dip Doundou Guiss moo gars yi si Youssou Ndour bi laa ko dagg woon parce que dama doon dóor ba si yàgg am benn boy bu ma kóol dagg sama son bi you know what I'm saying Youssou Ndour bi quoi mais deuxième partie bi mooy gën a hard mooy gën a neex it yi day gën a ñëw the niggas got it you know what I'm saying yaa ngi gis buy perform di jouer DJ bi day nekk si ginnaaw naan ma nigga got it mais Dip Doundou Guiss got it aussi ma nigga saa dañuy ñëwaat si Youssou Ndour bi de pendant remix bi design moo ko porte plainte nekk sama design sama kii waroo koon remixé Youssou Ndour lu si Dip def ëpp na Dip mu ne si non gis na déglu naa bu meg mi li mais remix yëpp panda bi nii kii moom a daxal Dip ak T-Pain ñoo daxal remix ñoo dañ may gaañ ak Fabulous yo fan si Dip bi foo leen ne concert bi tàmbali na li éko naan sama gaay dañu bëgg a tàmbali coow leen commencé na deuxième couplet bi moo may faj ci son bi wë yeah. No, this boy is crazy. Youssou. Déedéet dina seen liggéey nañ ci say maxu bakkee dis la man de as duma rey déedéet da ngay fay pour sa suuf seen déedéet wala déedéet enchaînement business su Mercedes ak quelques limousine golo bi moo ma gënal Gucci Louis V waaw yow nga dañ lay tàcc pour nga dee nooy amee Messi di teg ABB waaye Dakar kenn mënu la jënd fulam Dakar yo taamu naa presta Youssou Ndour ay dum tum taay wow LFM Lobs Grammy Awards wow TFM RFM Lobs Grammy Awards Youssou Ndour Mala Thion ayama nigga Thion ba déglu leen enchaînement bi du ma wax boy bi ma déglu rek déglu ko ba jàng fu mu jàngee olof ko dama taata baba cuune la ndax man te man ci laa dëkk non boy bi dafa dof enchaînement non ba njàngo bi fu mu jàngee olof fépp lay dem man la Youssou Ndour TFM RFM Lobs Grammy Awards TFM RFM Lobs Grammy Awards Mala Thion Mala Thion
Balajo non Youssou Ndour war nga may boy bi xaalis waay bizarrement Youssou Ndour li nga ko way yëpp li ko di boy moo dàq mbalax maan yi rappeur bu sur mbalax maan jamais vu non never seen before moo tax Youssou Ndour dana ko boy concert si damay ñëw way bi ma way xoolal dafa dal ci man quoi you know what I'm saying sama gars yi billaahi pare gu ma ñi bëgg a dib tey ñu doyal xoolal tey rek ñu doyal saay xoolal lii ba na kilo mooy temps bi soo ko jël fële. Le 24 octobre 2015. fii ci théâtre national. dëggal booy loolu def lii publicité la de. dañu seet. rendez-vous le 24 maa ngi ñëw xaji bon yi bëgg tuba di dégg seen bat si kaw. rendez-vous le 24 maa ngi ñëw gagné 1 million sama niveau de jënd avion maa ngi gën a yéeg maa ngi gën a kaw ba léegi ñëpp xàmmee suñu logo damay nag di xolu yee mënu ma foto mais fokk bu ma fokk dëgg moo ko kumba golo gisoo maa ngi ñaari gone kilo brown la ci sama ki ko sam ñu ñaay pa ñu xamal ci ko ñu maag ñi rek mel ni judoka ay cëmbal bu nga da nga xaat ni que laaj bu doon fi mu rap dëgg musuma mësa dégg ay acteur bi man la waay moo ne pop yow ma la immortel kii kay il est immortel saa yi dib ma dóor loolu léegi ñu wax xool dib lu mu dóor fi waaye non da ngay avancé wa jël ko security transition bi jël ko dellu si dañ la xot ni lamp ci suufu lal gambi bi man kee naay rool ay yaay man kee naay rool laa de no security man kee naay rool saa yi kooku diplôme ba léegi si benn featuring bu mu doom na am seen connaisseurs yi mooy loolu la ñuy dee quoi noonu diplôme fort quoi bii tamit xoolal bi gars yi xamuñu ko defal ñu ko promo mais déglu diplôme si def wala ñëwaatal jëlal benn moom freestyle déggal diplôme bi wax I'm better than your ex I'm better than your ex super yeah déggal mbalax bi dib day taasu ay la ndam yeah no dof lay doon fa laa nekkoon am jël fi saay loolu may rek soo jël better than your ex I'm better than your ex hey Mr. Super Freak babe I'm better than your ex I'm better than your ex freestyle featuring Dip Doundou Guiss I'm better than your ex ay suma non boy ça me fait mal parfois ma toog yaa non boy coono doo teg Dip non gars yi xamu leen Dip xam si Dip la ngeen ko xam mais lii tamit xoolal son bi damay rey 221 la ne lu tax clip bu ñu ko I don't know but let's listen to that shit moo dàq jàpp refrain ci monde bi day yegg booy pow I never regret wake up in the same bed with my nigga fuck what you think no way cause everything fake nigga what a sucker nigga yeah, jàppal chorus boy, who be? I never regret. Wake up in the cemetery with my nigga, fuck what you think. No way. Now everything fake. They get money for buying respect. No way.
they will see me die, oh no. I never know the past and I remember the future, don't stop no more. No way, young nigga will cry no more. If you wanna shot my nigga, no way, but you wear the suicide, oh Lord. No way, cause everything fake. Hey, dope boy, shout out to you, boy. Cause everything fake. Young nigga. Ow. Young nigga. Good boy. Catch the machine. Wow. Wow. I don't fuck. And I'm a son broke niggas. I'm supposed to. Nana, I ain't gonna tell you Satana. I grew up with the evil. I never regret. Wake up in the cemetery with my nigga. Fuck what you think. No way. Now everything fake. Niggas suck a dick, get money for buying respect. No way. They wanna see me die, oh no. I never know the past and I remember the future, don't stop no more. No way, young nigga will cry no more. If you wanna shot my nigga, no way, but you better suicide, oh Lord. No way. Man dama doon ñaan noo fi fes. Mashallah ñoo ngi fes. Ay cauchemar doo gis rêve. May sa avocat noo pil rek. Ñoom ma suñu nangu dem bëgg ma gunge leen. Feu rouge yow ne yàggul ma sa bouger maître. Mu ma yaa ngi gis ku ma dégg. Man I think like this, who I am. Man looloo tax ma parano. Xaaruma ci samay parano. Aw ma deret doomu xaarano. Gale ngay aje doom xaarano. Game naawul pourtant dunku yëngi fi fees. Mënoon a waaye ma nga toog ci net bi di fen. Ci benn jim si sama taal nag ñetti t-shirt. Ay tey yu sundur la mën a fesal ñetti si set. Ay BMG you got it ma nigga. Drop king. And now how we made, yeah. Drop king. I need me a rolling. No way. Wallahi. Hi. No way. The flag red. Hey, you never regret, bro. Wake up in a cemetery with my nigga. Fuck what you think. No way. Now everything fake. And niggas like a dick get money for buying respect. No way. They wanna see me die. Oh no. And I remember the future, don't stop no more. No way, young nigga will cry no more. If you wanna kill my nigga, no way, but you better. Cause everything fake. Oh shit, you know what I'm saying? I like that shit, bro, no way. 221 la ne. Son boo xam ne jar na 107 milliards. 107 milliards. What I'm searching right now. Oh, bàyyi ma indi bi tuuti laa si ñoom rek léegi dama koy kër parce que temps bi dañuy xoj. doomu segg bu doñ koy ne ndax àndal loolee meeram fokk bàyyi ma ci rëb bi rek laa jël bi. tey ngeen dee ma nigga. ngeen di jokki la nigga. doomu segg bu doñ koy ne ndax àndal leen meeram fokk. Rebel bi la. waaw tey ñoo ñaan gàcce ngalaama fa camping bi. ma camping bi.
dañ koy ñëpp non temps bi boo ñuy xoj non doo bëri it finalement tu sais plus quoi mettre quoi you know what I'm saying sama gars yi ñëw mu ci leneen maa ngi ñëw léegi daa am bu may seet quoi daa am son bu may seet bu ma neex mi ngi waaj a ñëw mi ngi nii son bi Dip da ko waroon clip jàpp haters yi tim leen nii en poupée di leen jam ñaata ñoo des mu yaan pëf di game jàpp benn rappeur ñu mu doon bifal noonu da leen tëral nii rek bu ne ñaata moo des gars yi di sukuraat man pëf di lay dégg sama xol ay metti sama gis-gis sa rëy sama bët yi ndaw wax nga dëgg ndànk ku fen sa baat si kaw maa su bëggee bëgg naa I don't give a fuck siw du dara lu dul yoonu noonu yàgguma ci lan yàgguma si caw si laa dëkk meen naaj bi fekkee wuleen biddew fekkee wuleen man jum naa te bur yàlla baal ma lu bëri yoon doom mëno ba sa papa si yow man ak samay xarit dañoo ne di arbitre ma doon rànkiñee ma crier pour africain trafiquant phobie mafia saay boo gisee noppil te balu goon bullet noise that's my preferred tune balu goon hey fusillade sama Paris sama fucking Paris ñaata ñoo def yeah muy sama da ngeen foogoon ne yéen a gën nit ñi bëgg bës ne ku juddoo ci film X nee nañ disque d'or c'est pas possible chaque enchaînement neex na waaw lap ni ga dugal ay millions fuck you bitch nigga bullet noise that's my preferred tune bullet noise that's my preferred tune bullet noise that's my preferred tune yeah gars tey dama leen di gaañ de tey di ngeen mandi Dip de wallahi saay bu leen sonn you know what I'm saying boy bi he's got a lot of fucking hate son bi damay gaañ tamit ci telka bi la nekkoon oh shit yéen a ngi koy yëg fan si Dip bi yéen a ngi koy yëg ki mooy dama ko xaar I'm waiting on it I'm waiting for it my bro ba ñëpp a jeexale man ci lay soog a fees shout out to Is 814 beat one of the best beat makers waaw maa ngi ñëw waaw ok maa ngi ñëw graw oh yeah yeah ba ñëpp a jeexale man ci lay soog a fees da ngay xeeb condamné bu doon di conteneur la sikiri waaw avenir man dama def patrouille yi doy waay innocent buy ànd ak ay fan kadi ak ay crack lay gis man suma fàttaliko jox ma passeport visa yeah tampon ci passeport bi ma dem waaw góor di nga doon milliardaire yaa fi ne woon sunu gang famille ñun ñëpp a bokk jaar ni ga ay rarement lay xool ni léegi nee na man de sama béykat maa ngi ci saison buur yi ñoo ngi ci saison douce rek ma koy kët boobu damay xam sinon damay dee ci nekk de enchaînement moo ko daax ci rab bi meen boy bi mi ngi yoo Dominique Pereira from Grand Yoff king of rap Galsen gars yi ko wax du man jat jugé par les sons jugé
ba ñëpp jeexalee man ci laay soog a fees di ko tëggaloo correctionnel ay colonel dinañ ma saaga ndey ma dinaa leen songu xeex waaw parce que maa moom ma yam kon en cas MC bu dee bu laajkat moo ko rey est-ce que wiccaat naa sama baaraam gëj naa rëcc depuis 17 ans man dama leen rey ba pare di soog a tiit ndeysaan ndaw na yaram benn nit di ma xeex Zoro Hitler fii la ñu koy déglu graduation enchaînement bi sama ndey fitna la fitna may fitna la fitna may fitna looloo dama wàññi samay jóob bro looloo dama yokk samay jóob bro Pera jël bëgguma passé rek pour yow yaa nga foto passé rek tas rek ak man mu dey This boy is crazy. This boy is crazy mais su ma toppee rétro yi est-ce que su ma toppee rétro yi tamit est-ce que dinaa tegati tamit tuuti si LNN bi you know what I'm saying but nañu déglu bi ay saaga man day ci man rab la bokk fekk may tabax sa mor xam nga loolu defa départ arrivé waaw ñaari son c'est ñaar fuck ya nigga fuck ya nigga ay fuck ya nigga ay fuck ya nigga fuck you fuck ya nigga fuck you ay fuck you son bi mooy ni classe bi de doo job ni man ci kaw suuf LNN du jobu foogu ba mel ni waa Migos ba mel biiro di ros ay tim ñan ay WhatsApp Snapchat TikTok ndax naa laal saaga ma ndey ci man rab la bokk fekk may tabax sama xaw ma ba yónnee malaaka yi mawti menace de mort ay dépaaru mënuma saa yi doy na ñu demaat feneen lu jàgg fen de dib non booy u leen it waay waa ji carrière def na carrière non booy bi bii nag damay daaneel nag woy sama ki mooy Batman wooy non son bi mooy continuité me and you ki mooy continuité me and you ay lépp loo bëgg naa fépp foo bëgg naa su ma doole yëkkati ma su ma geesoo dina sa ginnaaw mënuma fàtte fi ñu jaar te sama xool kenn du fa dugaat dag ma bëgg laa ma di la bëgg ba abadaat man dama baat baby I'm a Batman for you baby I'm a Batman baby I'm a Batman for you lo waaw nga lamb bi moo loolu bëgg a gis waaye loolu bëgg a gis nee na defee ni man kañ dem bañ a dellu si kañ dem bañ a ñëwaat kon mënu lan lépp loo bëgg naa fépp foo bëgg naa dag ma dooleel yëkkati ma
ok soo gis ma sa ginnaaw e mënuma fàtte fi ñu jaar te sama xool kenn du fa dugaat dag ma bëgg laa ma di la bëgg ba abada e karabali kari ay baby I'm a bad man for you saay ele nen la loo ñeme ñàkk mais xoolal son bu neex a ngi nag kii moom mooy meilleur featuring man maa ko def non shit what the fuck man non solaa ma la yow de non du yow ku mën na def bi non ku mën na def bi mën na gars yi du ma ko de ay waaye non waaye ku mën na def way weet ku mën na def sa tët non mais kii moom yàq na sama son bi ah non mais kii yaa doon mën a def mais kii mooy baaloo la non mu ngi la faa non gars yi diw ko kon gars yi dama leen tàggoo boobu loolu quoi sa tët non sama gars yi non gymnase programmation mais jégal leen moo quoi mais comme que demee noonu bon bàyyi ma daal bu tàng rek bu tàng manqué fi kay bi laay tàggoo waay bu yaay na saf musiba forever waaw ay waay nu mu gën a xonkee rek yow mënoon nga may takk ay téere ñi ma mujjee rey ay sorcier lañ ay flow bi ne liquide sa yaay dafa tiit ba jënd contact sànq into the ball génne waay ci sa kaw ne caga boo fay loo fi def boo ragalee taal auto commissaire moo fi def rob au limé nga di doori dégg du day dugg so gars yi Malaw TV li nga am fi doog am fen wo nasab Harjo dama asir quoi nasab bu faale wul caporal mais ñëpp lay defaral day commandé bit bi sonal na de it's good di fi def di biw Ghana sniper moo ay sumaare album bi di nga fekk say xaaj bi li ma bëgg a def booy xaaju guddi moo de dooneel kolos bi sama kanam bu ñaaw génn lépp dundu gees na saf bye bye kontaan ngeen